وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 solo clé yi 58 li ka sëñ Moussa defa kenn xamul fan la bande bi nekkoon 58 kenn xamul fan la bande bi ne man dama ko wër ba sonn wax ko ñoom góor gi duut si waaw ñoom góor gi banda ñoom ñëpp man laaj nekk ana 68 bande bi ñun kenn xamul fu mu ne sëñ Moussa bàyyi ba muy dem 1 mois avant mu woo ma ñëw mu ni ma Alaaji ma ni ko laa béy ko ndax moom Alaaji rek la ma daan wooye xam nga lu tax moo daan wooye Alaaji ah parce que bi ma juddoo ñu tuddee ma sama maam Mansour sëñ Mansour borom daara ji dafa dem protester ci sëñ Babacar ni ko bàyyi moomu tur yi rakk yi ak mag yi ñoo jëkk seddu bàyyi doolaa seddu sa maam sëñ Babacar ni ko la lambal sa jëm mu lamb jëwam mun ko daa am turandoo moo tax suñu ko ñaari Mansour la waaw donc mu nekk lu nga xam ne lii sëñ Babacar décidé ko ndax sa papa ne dafa ñëw bi mu ñëwee sëñ Babacar recevoir ka mu ni ko soxna si tag na mu ni ko kan nga xalaatoon pour tuddee ko mu ni ko xanaa sam pap Abdou temps boobu ñoom ñaar ñoo def benn duo ak Tiwaawan seen taar seen mën solo seen neex baat di dar sëñ Babacar di ko woyal ba bis sëñ Moustapha ak sëñ Abdou waa Tiwaawan nag si seen ñàkk xel xaritoo bi dem na anam bu nga xam ne bii waa Tiwaawan yëpp jàpp nañ ni taawu sëñ Moustapha sëñ Abdou lay tudd lu ñëwee sa maam sëñ Babacar wax ni que mais kan nga xalaatoon pour tuddee ko mun ko xanaa kon sama papa Abdou ne sañ soo moomay nettali de ne mu sëgg ba si yàgg daal di ko xool ni que sa baay Abdou moomu tur bi de sa baay Mansour bi la yar moo moom tur bi sëñ Moustapha ne musuma dëgg bu jubee noonu boobu ñun ñëpp dem nañu ni ko papa am naa problème mu ni ko laan mu ni ko sama baay Abdou mi ngi si pantere bi di xaar ma génn mu dugg mais man ñeneen ko wax ndax moom jàpp na ni day dem Ndar parce que moom ma tudd day dem Ndar tëf di rek ne Abdou Aziz mu ni ko kooku yaa ko koy wax bi mu ñëwee sëñ Babacar wax ko mu ne amul benn problème dagaleen sama bàjjen umu xayri si dagaleen sama bàjjen umu kasom dagaleen sama bàjjen fas si yóbbu leen si oto yóbbu leen Tiwaawan yóbbu leen Ndar bi ñu ñëwee ba Ndar sama kër maam Fat Ba sama soxna ma Abdou la woon mu dalal leen fa ñoom ñëpp ñu toog ba mu rek Mansour Mbaye ñëw Mansour Mbaye daal di ñëw ni Sundoone mi ngi toj xam nga Sundoone mooy sud daal ni Sundoone mi ngi toj waaw fekk sama bàjjan Sophie ma nga fa sa maam Ahmed si moo ko jur te mooy premier njëkke jàpp na ni gan yooyu sa maam Abdou jël suñu ñëwee këram la ñuy dal Mansour Mbaye ñëw ni góor gi Sundoone ngi toj de mu ni ko lu xew mu ni ko soxna sa bi de nee na danga nangu ay ganam te moom mooy premier njëkke gan yi sax ñoom bàjjan ak yooyu këram la ñu war dal xaw sa maam xam nga lu tax sëriñ si graaw dañu jàng mantiq jàng balaa waaw jàng lépp ba pare di ko appliquer si wolof bu nga xam ne bii amul loolu sama Abdou si daram wax ni pok tànde
jege na mbagg waaye loos ak ka gën loos la gën jege est-ce que xam ngeen loolu mooy naan wala mag yi ni ñuy waxe sa maam ak teeyam ak xam-xamam ni Mansour Mbaye poktaan jege na mbagg waaye poktaan jege na mbagg ah waaw wala loos la ka gën jege waaye loos la gën jege waaw gaa ñi kenn xamul lu mu wax sa mbaayoon umukat moo wax ni góor gi lépp nanu kenn du fi jógee di dem kër Soxna Sofi dañuy woo Soxna Sofi mu ñëw fi tubal baayam ndax xorom bi ñuy xorom si biir waaye ñu sax sañ Abdou moo nu koy jox su ko waxul kenn du xorom kon nanu wooyu Soxna Sofi mu ñëw tël yow xam nga lan la bëgg wax foofu waaw xam nga lan la bëgg wax day la ba sama du mi ngi wone ni sëñ Babacar ak Ahmed Sy sa maam Ahmed Sy ñoo bokk ndey ak baay jamono Abdou Aziz baay laa bokk ak moom kon doom boobu nga xam ne muy sofeetu moo ma gën jege sëñ Moussa kon li mu def jaadu na waaye sa mbaayu amu ni du fi dal ni lii góor bi soo ko bàyyee mu dem kër Alaaji Mali mooy tas ñu dem jëli sa mbaajen bi mu ñëwee mu tuubal baayam ñu continuer te moom mooy premier njëkkee ñu continuer affaire yooyu nag samba bi daf si daan dugg ah waaw mbagg moo ko gën a jege waaw daf daan toog di la wax ku nekk kuñ ko tuddee ak nan lañ ko tuddee daf lay indi histoire mag ñi jàng lu bare bare ñu bëgg nag maa ngi ñëw si cassette bi xam nga cassette bi góor gi toog bay wuy ji boromam 1 mois avant mu woo ma ñëw mu ne ma mës na dégg conférence su ziaru ziar général 58 ma ne ko déedéet mosuma ko dégg dañuy nekkoon en 93 sama baay lu nga xam ne mi ngi ko wax en 58 bàyyi ba 93 mu koy door a génne mu ne ma demal jëli ko ma ni ko fu mu nekk mu ni ma nga Mbuur soo demee nga laaj ko Cheikh Cissé moo jëkk ko nekk président union yëpp nekkoon un greffier mu ni man na nga dem jëli ko bi mu demee ma négligé que 1 mois après góor gi feeñu ma ni ma est-ce que jëli nga cassette ba bande ba ma ni ko déedéet mu ni ma def ci sa ité allahu akbar ma yeewu soxna Ndeye Mbarem soxna Umu ak soxna Ayda ñëw ni dañu invité Mbuur ñu la doon tàggu pour dem fa man ne invité lu leen Mbuur seen baay moo leen yónni Mbuur soo demee ngeen ngeen laaj Cheikh Cissé bandu 58 yi sam papa ne na ma ko jox bi ñëwee wax ko Cheikh Cissé Mansour baayam mag ko wax parce que ku dul baayam xam woon ni maa yore cassette bi mu dajale yëpp jox leen muy bandu nag 58 mooy bandu yu rëy yooyu bande bi soo déclenché rek mu dagg yu rëy yooyu waaw soo bësee rek mu dagg xaw ma nan laay def ma yóbbu ko Jedda studio yëpp dem naa soo daan demaale rek mu dagg te pexe amul dama dem jëndi magnétophone yu rëy yooyu si benn ci wax marché au puissant am ni soo demee sax moteur avion marafa lépp fa nekk xaar dem xam ne ko ma dem jënd ñëw nag su ma bësee rek mu dagg te ma ni bande bi il faut ma récupérer ko moo am benn waay bu baax a baax ni ma demal Makka am na ñu ko mën defar kooku du dul jinne rek soo leen ko joxee ñu defar ka ma yóbbu ko fa ñu jox ma 3 semaines ni ma daanu ko récupérer après 3 semaines ma dem ñu récupérer bande bi yëpp fekk dañuy wax xaalis bu bare laa leen fay mais bi ñu déggee bande bi ma ñëw bëgg leen fay ñu ni ma araam waxtaan wi nekk si bande bi xam nu li ngeen di wax si wolof mais waxtaan wi nekk si ay yeeg hadis yeeg yooyu araam gratuitement lan la koy defaree
ma dem def ko gratuitement récupérer bande bi yépp nag waaye barki dem ba ko doon déglu rek gis ni sëñ Moustapha jamono yi la doon wax si wax lu bon maan xalaa mu ni li sëñ Babacar liggéey si Hadji Malick liggéey ko si Ahmed Tidiane liggéey ko waaw nga am lu loo doy pour waxtaane ko loolu yëpp nga bàyyi ko fa di wax lu ñaaw rek te mu ni taalibe bu nga xam ne bii li la war sa diine yaa ngi koy mëtal li la war sa tariqa yaa ngi koy mëtal li la war sa famille yaa ngi koy mëtal li la war sa mbokk taalibe yaa ngi koy mëtal li la war sa daayira yaa ngi koy mëtal daa tal leneen lu dul wax lu bon maa ngi leen di ñaan ngeen déglu bande boobu waaw histoire bu rëy si nekk ndax sëñ Moussa sëñ Babacar dafa génn àdduna en 1957 ñu def premier ziar général à Tivaouane en 1958 bi ñu defee ziar boobu en 1958 111 daayira ñoo def sëñ Moustapha woote ziar général à la rue 15 247 daayira ñoo ñii toog fii yëpp ay doomu mag ñi la ñu waaye ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08